ala lillahi diinul xaalis. sellal diina ngir yàlla mënta ñàkk ci ay jëf rawatina bu dee xam-xam ba Sëriñ Tuubaa di wax ne kii sàkku xam-xam ngir mu weranteeg way gàtt xel yi li maari bihi subaha wala mu njëkkanteeg ñi am xam-xam ba pare kooku bu ëllëgee tamit gàcce yi àddina gàcce yi àllaaxira rek la ciy jële kon bul sàkku xam-xam ngir werante waaye bul sàkku xam-xam ngir njëkkanteeg boroom xam-xam ya gis ñu xam leen rek nga ni man damay sàkku ji xam-xam ngir ñu xam ma. soo ko defee suñu borom du la bindal ak nangu lan yaktuba allahu laka al qabul yàlla du la bindal ak nangu ci biir nit ñi ak ci kaw suuf. boroom xam-xam boo gis yàlla bindal ko ak nangu xamal ni dafa sellaloon ngir borom bi. moo tax imaam Maalik daan na wax naan su ma musaa gàttañ lu sama diggante sama borom bu ma xëyee fas yu may war sax dama koy xam ci moom damay bañal. kon ku sellal ci loo mën di def rawat na xam-xam perte nga ñaari yoon ndax xam-xam boobu amalu la njëriñ tayit bu àllaaxira suñu borom dafay lakk ci loolee. moo tax kon xadis boobu ñu waxoon léegi lan tazaala qadama abdin xatta yusala an ilmihi maada amila bihi ñu laaj ko xam-xam ba lu mu ci jëf ak nan la ko tasaaree ak lu taxoon mu koy def. kon buñ ne xam-xamu fatwa ci biir xam-xam yi la bokk waaye ngir nit ki man koo xam nag man koo jekku dëgg-dëgg man koo xam dafa am ay xam-xam yu bari yum soxlaa xam ba pare moom la ñuy ulumul alaat xam-xam yi nga xam te ni ay jàppandal la ay outil la ngir mu jaar ci dem ca ulumul maqasid dem ci xam-xam yi nga xam te ni moo nekkoon liñ jublu woon dëgg-dëgg. ulumul alaat yooyu bokk na ci ilmu usulil fiqhi xam-xamu usul mooy lan buñ ko waxee mooy nan ngay demee ci alquran ak sunna man faa jël ay tegtal man koo jëfandikoo ci wàcce ko ci terrain bi ngir jëfandikoo ci xam-xamu fiq. xam-xamu fiq moo ci jiit tamit mooy al ilmu bil ahkam al shar'iyyati al amaliyati min adillatiha tafsiliya xam dëgg-dëgg jëf yi nit ñi jëf moo xam julli la moo xam woor la lu mu ci maa doon jëf yooyu lan mooy tegtalam ci diine ak nan lañ ciy jariñoo ak luy àtteem tamit. bu nit ki jullee nga xam àtteeb julli mooy lan kon day mel ni jël tegtal ci alquran kooku mooy usul waaye tegtal ba ni ñu koy jëfandikoo kooku mooy fiq. moo tax fiq li muy firi mooy ak dégg buñ koy firi ci langue arabe dañu al fahmu mooy ak dégg. kon suñu borom wax munaafiqun yi laa yafqahuun suñuy dégg amuñu dégg seen bopp. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ngir ñu dégg samay wax ñu mën koo comprendre mën koo jariñoo. moo tax yonent bi sa wax ni man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin xadis baa ngi ci Nasaayi ku yàlla bëgg ci aw yiw daf lay déggloo diine. dégg diine nag mooy xam ko ba pare di ko jëfe ba pare mën koo génne joxe ko kooku mooy dégg diine. moo tax Seydina Muusa alayhi salaam bam jàppee ni jot li diine dina jafe ci moom ndax xëy na ni muy waxee du am dëgg-dëgg nu mu jotale bañ mën koo dégg dafa wax ni ko ashrikhu fi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani waj'al li waziran min ahli haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. ma nga ñaan yàlla nga jël haaruna dooleel ko ci man bu ko defee moom bu ma waxee ñu dégg ko. moo tax ñu wax ni yahuud yi dañ ko daan xaw a reetaan di wax ne daa am benn lakk bu nekkoon ci làmmiñam loolu dañ koo lakkoon ñuy gone ñoom ñoo ko lakkoon ngir bëgg koo lor. moo tax yàlla wax ni wala takunu kalladina aadaw Muusa fa barra'ahu llahu mimma qaalu wa kaana inda allahi wajiha dañ koo loroon. lortaangay asa bokkut lortaangay durro lortaangay asa ci yaram lay yem durro nag day àgg fépp day àgg lor la sa diine ñu ngi koy jëriñoo ci li yàlla wax ne lan yadurrukum illa aza lan yadurrukum illa aza mënuñ leen lor ci seen
pas-pas wala seen diine wala seen lenn waaye lortaange ci seen làmmeñ rek lañu mën a mu mel ne kon fatwa ki ko njëkk a def mooy yonente bi alayhi salaatu wassalaam te yàlla moo ñu ko jàngal wa yastaftuunaka qulillahu yuftiikum wa yasaluunaka an ilmaxiidi qul huwa adan faxtasilu nisaa fi lmaxiid wa yasaluunaka an il ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi walxajj wa yasaluunaka yi nga gis ci alquran yëpp an zil qarnayni nekk yooyu yëpp mooy yow yonente bi ñu ngi lay laaj ci nangam man yàlla maa ngi lay fatwa di la ubbil di la waxal ni wax leen nangam ak nangam ak nangam wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ila ida da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun kon yooyu yëpp ay laaj la yuñ daan laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam mel kon fatwa daa bokkoon ci li fondement diine ndax bari na atte yi sax ci diine te laaj moo ko waral bari na atte yi sax ci diine lislaam te laaj moo ko waral ndax léeg-léeg ni diine di saxe yonent